tidalu ku ci lo rek sa morom man ke respect sa morom dam jël mu lay bu gi lew to bombar je torno bu gi na ci garde gi bombar je ku se nako yo ki ne ngir ki le bombar je torno yo ki ni torno ni gi doronte jappante na nga ci bori saku yo nga ci bori saku yo ardi discipline na atene len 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 lo ci ci te bi yo ki ni lena Thank you.